noo ngi sant yàlla di ko ñaan mu dolli xéewal ak mucc yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba dina tukki. mbokk yi noo ngi nii di dëgmal ñaareelu feet ci feeti jullit yi te mooy tabaski. feet ci lislaam nag nin ko xame bisub mbégte lay doon waaye itam nag bisub jaamu yàlla lay doon. bu dee korite noonu la demee bu dee tabaski itam noonu lay demee. bu dee tabaski nag jaamu yàlla giñ ciy def mooy julli gi ñuy julli ak rendi gi ñuy rendi. ñaar yooyu lu ci ne ak jaamu yàlla la. jaamu yàlla gu mën di noonu nag mbokk yi lii tax yàlla nangu ko mooy yaar daje ci yaara ciy daje yàlla door koo nangu. yaar yooyu lenn li mooy mu dëppoo ak sunna, mooy mu dëppoo ak ni ko yonente bi jàngalee, defe ko ni ko yonente bi jàngalee. loolu mooy mbir mu njëkk mi. meneen mbir mi mooy yéene ju sell lal ko, ki koy def am ci yéene ju sell. yéene ju sell mooy mu def ko ngir yàlla rek, mu def ko ngir yàlla rek. bu dee ci tabaski nag dëppoo ceeg sunna mooy lan? mooy la ca njëkk nit ki bañ cee tegoo lu mënut, bañ cee tegoo lu mënut. ndax tabaski kiñ ko sàkku ci moom mooy ki ko man, kiñ ko sunnaal ci moom mooy ki ko man. kon ku ko mënut mu bañ ciy tegoo lu mënut, loola moo ca njëkk. la ca topp mooy mu defe ko ca yañ ko digal ne na ko ca defe. na doon gàtt, muy xar wala bëy wala nag wala giléem. lu mu ci man di doon itam na doon lu bañ a am sikk su fés, bañ a am sikk su fés. ndax yonent bi daa tere ñu tabaskee yenn yi te yooyu yëpp rek mooy yi am sikk yu fés. tere na ñu tabaskee luy soox bu fés, lu jeex ba mu ëpp, lu pat ak lu wopp wéradi. yooyu yëpp rek mooy yoo xam ne kon am nañ sikki soo xam ne sikki su fés la rek. sax na ci sunna it ne genn kër menn xar doy na fa. genn kër borom kër ga mën naa rendi moom rek yéene waale ca waa kër gépp, ñoom ñëpp ñu am tabaski, am yoolu tabaski ginnaaw yéene waale na leen. ab saxaabi bu ñuy wax Abu Ayyub al Ansari ginnaaw yonente bi am ñu ko masalaaj ne ko waaw tabaski moom nu mu daan deme mooy jamono yonente bi. mu ne ko nit day daana rendi benn gàtt yéene waale ci ak njabootam, ñu jëfandikoo ci lañ cey jëfandikoo, sarxe ca lañ cey sarxe, maye ca lañ cey maye. mu ne waaye nag ñuy dem ba nit ñi léegi di ci puukareewu ba mel nii mu mel. loolu saxaabi boobu waxoon te boobu xam naa yàgg gudd lool, yonent bi jóge na fi waaye yàgg gudd lool. nit ñi am yeneen yuñ ci dugal yoo xam ne bokk ci woon. dëppoo ak sunna te mooy li ñuy def nu defe ko nu dëppoo ak ni ko yonente bi diglee. loolu sart la ngir ñu nangu jaamu yàlla gu mën di doon, niñ ko waxe woon léegi. sart ba ca des nag mooy sellal yéene, mooy nit ki def la muy def ngir yàlla rek. loolu moo tax bi alquran di wax ci lu jëm ci li ñuy rendi ci aj gi
ak fani aj gi te tabaski da ciy dugg bi mu ciy wax dafa wax ne moom yàlla dafa wax ci alquran ne li ngeen di rendikat deret ji du deret ji du àgg ca yàlla yàpp itam du àgg ca yàlla waaye lay àgg ci yàlla mooy seen yéene ju sell seen yéene ju sell mooy àgg ca yàlla waaye du yàpp yi du deret ji loolu kon moo war a am ci sellal yéene mooy def ko ngir yàlla dañuy ñaan yàlla nag musal nu ci nu ci toggoo lu bari ba noppi suñ yéene des boobaa nit ki lim koy jural mooy mu sonn yàq xaalisam te du ca jële njariñ yàlla na ci yàlla musal donc ñaan yàlla kon mu dimbaleenu ci sellal lu ñuy def lu ne dimbaleenu ci lu ñuy def lu nekk itam nu dëppale ko ak sunna mooy nu defe ko ni ko yonent bi diglee sallallahu alayhi wa sallam donc ñaan mu defal ñu àdduna ko àlaxira musal nu ci sawara sàmmal na sunu ngëm ubbi nu bunt yiw yi soob nu ci ak njub mottali sunuy mébét may nu fanu gudd ak wér ak mujj rafet